points yu bari mën nañ ko ci xool wala mën nañ ko ci def donte peut-être ñenn ci ay journalistes am na ay jafe-jafe yu ñu fi jot a dund impact bi ni mu mel nii peut-être journée sans presse doon am ci mel woon noonu lan moo waral kon wala dañuy gis ni 2 poids 2 mesures dafa am ci biir yi ba tax bu fekkee patron de presse yi amaana ñoom ñoo war a am seen xeex ñëpp ànd ci ak ñoom bu fekkee journaliste bi la en tout cas majeure partie bi ñenn ñi dañ ciy ànd ñenn ñi duñ ci ànd. merci beaucoup maam Khalifa xam nga journée sans presse. bi nga xam ne moo doon amoon démb. man conclusion bi nga xamante ni jàpp naa ko si te boo dégloo ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon wax démb di émettre ci rajo yi mais ñoom li ñu doon def loolu communication la. communication boobu ñu doon def ñu ngi doon joxe information parce que bu fekkente ni yow da nga ni journée sans presse moo am ba pare yow nga def note d'information wala nga def benn édito wala benn genre communiqué di génne information comme quoi que suba ëllëg dafa am journée sans presse yow li ngay def noonu communication la donc yow yaa ngi joxe information donc yow moment bi ngay wax ni ñi ngi daañu amal journée sans presse moment boobu yow yaa ngi joxe communication yow tu fais de la communication yaa ngi joxe information donc li ñu constat bi ñu waroon def mooy dañu waroon fexe ba télé boo rajo boo jàpp wala télé boo jàpp muy suus noonu la waroon def mais démb dara suusul gars yi dañ doon emet di génne ay information di wax fi nga xamante ni moom mooy beneen bi ci des mooy est-ce que succès bi nga xamante ni moom moo waroon am na ko ba pare bu amee succès ñan ñoo war a wax ni journée sans presse bi am na succès maanaam est-ce que les acteurs de la presse comme les patrons de presse ñi nga xamante ni ñoom ñoo amal grève bi ñoom ñoo ni ñu amal loolu est-ce que après ñoom ñooy taxawaat ni réussir nañ journée bi ñoom kese ñoo koy wax ñoom ñoo koy wax donc yow nan ngay waxee ni damay def journée sans presse ba pare yow yaay taxaw yow yaay joxewaat appréciation bi nga xamante ni moom ngay def ci journée bi donc boobu beneen bi itam mooy ñi nga xamante ni moom mooy les acteurs de la presse qui sont ces acteurs de la presse parce que bu ñu waxee presse ñu bëri dañ siy dugg y a la presse en ligne y a la presse écrite y a la presse digitale donc est-ce que ñooñu ñëpp dañu dugg ci biir journée sans presse boobu parce que ñi nga xamante ni dañu nekk ci presse digitale bi démb am na ñoo xamante ni émettre nañ ñi nga xamante ni dañu nekk ci presse écrite bi démb am ñoo xamante ni bind nañ donc résultat bi nga xamante ni moom mooy génn ci journée sans presse boobu est-ce que nekk na résultat boo xamante ni résultat bu collégial lay doon maanaam boo xamante ni ñëpp ñoo ci d'accord de telle sorte que genre ñaxtu yu mel nii bu amatee ñi nga xamante ni ñoom ñooy les acteurs de la presse ñoom ñoo war a concerté wu ñoom ñoo war a amal li nga xamante ni moom mooy ay waxtaan seen biir soo koy porter li nga xamante ni moom mooy mot d'ordre bi nga xamante ni bu ñu koy génnee ci population bi dana nekk loo xamante ni lu substantiel lay nekk loo xamante ni ku ko dégg rek daa ko mën a nangu mais bu fekkente ni comme ni ñu ko doxalee démb la am na yeneen organe de presse yoo xamante ni démb def nañ seen liggéey te même bu fekkente ni 90% la wala 95% la seen objectif moo doon ñu réussir que à 100% ci li ma foog. bien sûr. parce que bu fekkente ni yaa ngi mën a combat itam li ngay bëgg ci sa combat mooy nga réussir que à 100%. ñëpp bokk ci. donc bu fekkente ni loolu itam amul dafay nekk quelque chose boo xamante ne c'est à revoir beneen bi ci des le président de la République son excellence monsieur Bassirou Diomaye daf ko wax nee na moom mënul subir benn chantage kenn mënu ko chanteloo bu fekkente ni dañuy yëkkati yoo xamante ni yu mel nii la nga xamante ni ay grève yoo xamante ni amul fenn foo xamante ni foofu lay mujjee dans la simple et bonne mesure que ni moom du chanteloo kenn donc itam presse bi bu ñuy jóg di mën ay combat yu mel noonu war na nekk ñoo xamante ni war nañ ko porter bu baax a baax a baax maa ngi dégg les reporters yi nga xamante ay reporters sans frontières ñëpp ñi nga xamante ni ñoom tamit mën nga leen considérer comme ay acteurs de la presse ñoom tamit ñuy yëkkati seen kàddu di wax ci yu mel noonu nga xamante ni amul concertation bi nga xamante ni dëgg-dëgg voilà justement mu ngi noonu Hadj Mansour comme ni ñu ko gisee ban conclusion en tout cas la ñu mën a tirer ci journée sans presse bi nga xam ne am na démb échec lamentable ñoom ñu jàpp ne dañu réussir waaw mais bul fàttali ñi jàpp ne dañoo réussir man doon naa fecc tànk boobu ñuy fecc te dafa am position bu ñu taxawee ba léegi te c'est archaïque ñun dañ daan wax ci bi ñu ci nekkee dëgg-dëgg que bu amee manifestation nañ jël ñaari côté yépp ñi naan amul woon mbooloo ak ñi naan am na mbooloo police danaan 500 personnes a fa nekkoon les manifestants ni 5000 personnes a fa nekkoon
donc ñoom ñu nekkoon manifestants yi dañu naan am na réussite totale. et fi ñu sukkandiku moo di ko nekk honte te moo leen weddilu mooy benn une bu ci benn journal bu tudd Le Monde nekk France def. dañoo fàttali woon ni Sénégal bokk ci Afrique mbaam mu fi dee sax journalu France jombalewul boppam def ko ab une bu fekkee jàpp na ni dafay humilier Afrique. ñoom nag dañoo foog ni loolu xëy na ndam la wala réussir la ci seen journée boobu nga xam ne ñoo la gën a xam ni échec la. du tee ñu tollanti ko tey. jàmm balaa neex dëgg say loxo day rogalaat. jàmm balaa saf say loxo day rogalaat dañ ko woon dàbbale ñetti fan. ba xam nan lay demee xam nga mag du ndax boppam. problème fisc ak problème impôt yu ñuy wax du ay problème fisc ak impôt ak redressement yu leen nguuru Bassirou Diomaye Faye defal de. Macky Sall ci nguuram la am ay benn journaliste yu foog ni jigéen gi ñu jigéen Macky moo tax du ñu fay impôt. am ñeneen ñoo xam ne aussi fayuñu impôt yëf yi dem ba sakkan ñu takkal leen ay pot seul El Hadji Ndiaye bu 2STV la ñu indil redressement mu dem négocier fay moom donc moo tax mën a taxaw yëkkati ba nga xam ne amee lu ma impôt xaalis. ñi ci des la ñu jigéen woon Macky Sall tax fayuñu. ñu indil leen ñu war a dem fay ñu ñaan Macky Sall audience dem rencontrer Macky Sall ni leen dinaa leen ko baal ñu xëy ñoom ñëpp di jubilé Macky tëgg leen lijaa signéwul benn kayit joxewul benn directive ni fes dem bàyyi leen fi kon ñoom ku ñu amal affaire mais Macky Sall la ñu amal affaire. Macky moo leen ni baal naa leen seeni fisc alors amul fu mu ko justifié baalu leen ko. donc ñoom li ñuy xëccu nii ñu leen koy fayee ko nii. impôt bii nii du impôt Diomaye de moo tax ma ne leen nii laa defoon day yokk sàggam. gis nga fi nekk nii nañu nekk fi di kiitangaas ba ñu négocier ji ba fisc Diomaye fekk leen fa. ànd ak redressement mu gën a saf sap. li ñu leen di fayee ko nii nee naa la fisc Macky Sall bi mu leen waxoon ne leen baal naa leen ko la te kenn baalu leen ko du ñu dem fay bi ñu xamee ne baaluñu leen ko la am ñenn xam ne ñoom dañuy dee ñu teel a précipité rey seen bopp. voilà dara di xew tëj ñoom tëj nañu ñoom. am ñeneen ñoo xam ne aussi loolu day nekk hypothèse ñoom ñu dem tëjiwaat seen tëj yooyu de ko dégg ñu ngi xalaat pour investir faneen. wala ci investir ci leen bàyyi média dafa metti yi. te bu fekkee nekkoo politicien pour nga nekk ci di ci def sa xaalis tout le temps yombul beneen bi ci des média du milieu bu ñuy investir pour di ci séentu xaalis en retour. média privé du c'est-à-dire que boo nawee am xaalis def business doo investir ci média da ngay nekk businessman am xaalis investir ci média pour taxawal benn genre lu ñu koy wax lobby lu am doole boo amee xaalis ba noppi mun nga investir ci média mais mënoo débuter ci média continuer par exemple tey journal ñaata ñu koy jaayee. 100 francs defal Sénégal kan mooy xëy jaay lu ma 500 journaux. da ngay jaay juróomi téeméeri journal soo am 50 000 kan mooy xëy tey ci quotidien yi nekk fii yëpp di wax kan mooy xëy jaay ci 500 journaux bariwul taximan yi doon yóbbu sax ay ay journal léegi di ko jëlee fii di ko yóbbu Saint-Louis di ko jëlee fii di ko yóbbu taxi yu bëri sax yóbbootuñu parce que dañuy dem sax fu ñu fay leen ça pose problème. comprendre nga. donc quotidien yi tasatul. et puis quotidien bi li muy bind. ñoom ci seen bopp ñoom ñooy bind journal. ba noppi jël word bi mooy li ñuy jox imprimerie pour mu tirer ko mais ñu jëlaat loolu dugal ko ci seen site et en même temps partager ko mais man li may jënd ji 100 francs man lire naa ko bi ma yeewoo fajar lan laa koy doyewaat. beneen bi ci des ñoom ñuy génne quotidien yi ñooy dem ci kii def revue de presse di ko lewaay di ko ñaan pour mu tudd seen journal. mais bu ma déglu revue de presse Ahmed Aïdara wala Mantoulaye Thioub wala benn Mansour Diop wala keneen c'est pas la peine ma jëlaat journal 100 francs. yooyu yëpp boobu ñoom ñu ngi rey seen bopp te xamuñu ko ci seen lay wan ni seen grève démb bi du dara boo amee temps nga déglu revue de presse yi. déglu revue de presse bu Ahmed Aïdara nga déglu revue de presse bu Mamadou Mouhamed Ndiaye nga déglu revue de presse bu Fabrice Nguema nga déglu revue de presse bu Walfadjri nga déglu revue de presse bu Sud FM seul Sud FM pratiquement moo dul gérer ay caprice maanaam
mooy jël li mu mën a jël ci ay quotidien pour dugal leen ci revue de presse Sen TV day def sélection Futurs Médias dañuy def sélection da ngay jël benn quotidien nii patron bi ñu lay hey bul ma tuddal leen ci journal boobu amul benn crédibilité c'est quoi ce journal waaw ñu toog ñaari fan journal boobu tuddaat sa patron mu wol la tel journal def nañ benn une bu baax ci man revue de presse ko sans compter politiciens yi lay waat ne la revue de presse ko ak lu ci mën di am garaawul mais kii def revue de presse yow mi ko jox sa quotidien pour mu defal ko revue de presse mu ngi wàññi sa vente effectivement parce que bu ma ko dégloo revue de presse bu amee ay dara bu la ma déglu keneen mais du ma jëndaat quotidien kan mooy responsable moo rab encore moom moo planifié encore sa mort c'est-à-dire que mooy Macky Sall nax na leen de deux li ñuy jaay mënu leen a dundal de trois yoon bi ñuy jaar bu foog ni mooy defal seen journal publicité mooy rey seen journal te duñ ci rendre compte. dama wax ni lu leer lu avéré laa lay wax man def naa revue de presse 4 ans RFM maa si jiitu ñoo amee ay dara ak ñëpp bu ma la waxee ni la nii la ñuy defee revue de presse parce que noonu la ñu koy defee dafa am lu ñu koy sélectionné dafa am yow yaay am looy nangu ak loolu dul nangu ok beneen bi ci des gis nga bi ñuy soog a lancé tribune Ahmed Aïdara dañ ko doon def publicité tribune ñaar fukk lay jar Ousmane Sonko nangam Ousmane Ngom nii Abdoulaye Wade nii ñaar fukk lay jar parce que loolu méthode la woon pour ñu imposer nit ñi ñu xam journal tribune mais bi ñu ko defee benn moment durée de communication bi jeex na dañu arrêté publicité bi parce que publicité bi ñu doon def day tax kenn dootul jënd journal bi début bi nit ki mën na dem jëndi journal bi pour dañ kumpat journal bi mais finalement déglu Ahmed Aïdara daf koy doy parce que moo dàq journal bi parfait mais boo xamee système de communication après da nga naan finalement ajeetul may def Ahmed pour naa continuer imposer jaay journal bi loolu itam beneen échec la boo xam ne ñoom duñu ci rendre compte dañu lay forcer am na journaliste yoo xamante ne bi grand Aliou Sow benn chroniqueur Walf te mu am journal am na journal mu tudd mais balaa 1h du matin mu yónnee la PDF bi yónnee ko ñëpp yow mi def revue de presse bu ñu la yónnee PDF boo ko lire c'est fini yow mi war a jënd journal 100 francs bu ñu la yónnee PDF c'est fini donc da doyati donc ñoom dañu participer ci li nga xam ni moo rey seeni quotidien beneen bi ci des tey ay quotidiens yu bëri dañu xëy attaqué Amadou Ba parce que nee nañu weexul ñuulul et pourtant Amadou Ba li mu wax mooy wax diplomatie mooy ne kenn ku nekk reconnaître tooram te am lu mu bàyyi pour jotaay waxtaan am pour ñu trouver solution c'est ce qu'il a dit ñun ko li nga wax jëloo position da nga ragal attaqué ko ba mu doyal gis nga bàyyi bu dul woon Amadou Ba quotidien yu bëri dañu judd xam naa bu baax li ma lay wax ci ndimbalam wala ci planification la am ay quotidien yuy émerger ci ministère des finances pour am koom suñu mën a dundee te xam nañu ni Amadou Ba loo xam saf na sap ci quotidien yi di leen jàppale di leen dimbali di leen dooleel tey ñu koy ŋaññi non ŋaññi nañu ko mais toogal seetaan tuuti am na quotidien yoo xam ne gas nañu bàmmeel bu yàgg mais ñi wax ñëpp dañu gas bàmmeel beneen bi ci des mooy jamono da leen raw digitalisation da leen raw exactement parce que ñoom li ñu lay bindal benn article bu ngand ba noppi def li ñuy wax chapeau muy li ñuy jëkk a bind balaa ñoo agsi ci détails yi maintenant sénégalais bi fi jamono toll chapeau da koo doy léegi chapeau boobu la benn Khalifa Fall jël téléphone am bind ko ci page Facebook am ko capturé yónnee ko 20 personnes keneen capturé ko yónnee ko 20 personnes partage moo gën a gaaw transport effectivement partage moo gën a gaaw transport partage pratiquement xel la ni xel di dawee lay dawee donc loolu daf leen échappé ñoom xamuñu ko donc yooyu yëpp di ay trou fu ñuy jaar bu mën ko combler mën fa génnewaat xaalis donc ci gàttal mooy mënuñu am xaalis amul fenn fu leen revenu mën a dikkee beneen bi ci des dañu amul courage de faire je me rappelle bi ñuy soog a créer ay rajo en ligne muy ay rajo Modou ay rajo Seneweb mooy comme genre yooyu Souleymane Jules Diop daan defee di attaquer Ablaye Wade système rajo boobu yéen ngi dégg ba léegi rajo web di amatul
maintenant ay ñoom Facebook yooyu xewi nañu ko mais amoon na fi temps pourtant. rajo web ñun ñi doon def ay revue de presse yëpp dañu doon liggéey ak ay benn rajo yu nekk États-Unis par fin de mois ñu day fay benn somme. donc rajo yi ñu yëpp ñun xam nañu ko. ay ñoom grand Dame Babou mi nekkoon Sénégal temps yi passé. liggéey na ci lu am solo ci rajo li ñuy wax ay rajo Modou Italie amoon na ay rajo France amoon na ay rajo mais mu ngi gënoon a bëree Italie ak États-Unis ci la gënoon a bëree mais rajo yooyu dafa xewi. dafa xewi temps yooyu ay kii World Space moo xewoon yaa ngi fàttali ko rajo World Space nga xam ne rajo bu ci mosoon dugg foog nga ni yaa tukkal àdduna xamoo leen World Space. World Space moo xam. ndeysaan booba. boobu ñu la am faal World Space c'est une rajo boo xam ni du woon internet. mais boo ko amee ay fréquences codées la woon. yoo xam na nga ciy dugg yow rajo bu mag bi di fay comme ni ngay fayee satellite. comme canal la nii quoi. léegi man Modou bu ma ko jëndee daf may permettre ma am programme rajo Sénégal yi. ay Lamp Fall. ay Walfadjri ay Sud FM. boobu rajo bi ëpp doole mooy bu nekk World Space. comprendre nga. léegi nag benn base pour xeex ak ñoom ci la créé woon MMDS. comprendre nga daal di créé benn rajo mosaïque nga xam da ngay boo amee antenne MMDS. da ngay mën di seetaan en même temps rajo Aïda Patra muy animé. yooyu boobu mu ngi dox ndànk-ndànk te xamuñu ni woon ni jamono mu ngi avancé. di puus ñoom bi kal ko fi ñu ko kal rek. di woowee li ñuy wax seen bopp ñoom crédibilité. léegi ñoom ci seen i ay programme dañuy nangu benn rajo bu nekk États-Unis jël seen lien supporté leen bi ñu demee ba jàpp ni rajo yooyu nekk à l'étranger ñu ngi dund ci seen i ay programme mu am benn rupture fekk ñu ne xam nañu ce qui se passe ñoom salaam bu Sénégal xam nañu baax li may wax ñoom Grand Mbeng yal na ko yàlla yërëm te mu gaañ dama doon def théâtre moom Sénégal TV xam nañu baax li may wax salaam mii moom Sénégal xam na li may wax bu baax a baax parce que liggéey na lu yàgg nekk États-Unis di liggéey ci programme rajo yi nekk fii devancé leen bu baax a baax ba finalement moom mu yëg ni rajo yi nekk Sénégal dañuy reprendre ay articles mu gën leen a dox booba ñu ngi am ñoom manque de courage bi ñu am dañu lay fekk yow journaliste nga toog ci table bi di monter élément ñun la jógal t'as pas le droit pour tiim machine bu ñuy monter élément foofu lañ tolloon ñoom xamuñu ne woon ni dans 5 ans dañuy soxla journaliste reporter journaliste monteur di filmer di monter di def reportage maanaam fi nga daan envoyé 4 personnes benn nit ngay envoyé léegi mooy nekk chauffeur mooy filmer mooy monter mooy journaliste bi te loolu noonu man wax naa ko ci rédaction RFM ma ni Mamadou jamono ci kanam tuuti journaliste mën na nekk lépp mënuma bul tiimati machine bi ñuy monter bu ko laalati xam nga kañ la Mamadou soog a nangu ma laal machine dafa xëy si benn jour di def si journal techniciens yi ñëwoon effectivement benn technicien bi toog ci table bi moo fa nekk après mu ni ko papi ni ko waxal Mansour mën na monter éléments yi muy monter may dóor ci la soog a nangu man may monter audio c'est-à-dire dañ la utaloon benn limite am ay ndaw journalistes yu commencé créer ay site internet comme Pape Ngagne Ndiaye Pape Ngagne bi muy créer site du tey yàgg na xam nga am ay sites yu commencé juddu yu ndawaan ay nettali ay genre yooyu quoi ay leeral am na benn site d'information yu commencé am mais site yooyu booba rajo yi dañ ko jàppe woon fowukaay rajo dañu jàppoon site yi fowukaay léegi site yi di leen naxe benn affaire dañuy jël link rajo bi di ko jàllale en même temps ci site bi donc avec ton portable da ngay seetaan site bi léegi boo demee fu sori doo mën a jàpp bande FM ak sa rajo wala nga ne foo xam ne doo am casque pour déglu rajo bi maintenant ci site bi ngay dugg pour déglu rajo bi maintenant tu peux écouter la rajo sans casque sans antenne internet doo ngay am ñoom jamono ngi dox boobu ñu yëguñu ko situation bi ñu toll bu ñu ko tuumaal ku dul seen bopp ñoom ñu tënkuwoon ci benn kii nii benn cercle ñu duñ fa génn loolu gis nga problème bi ñu dem ba bi jamono yëgsee fi mu yëgsi tey ñu gis ni ci seeni journaliste bopp yi nekk ak ñoom li ñu gën a préféré mooy dem ci site yi parce que li tax mooy dañu créer télé ba noppi dem créer waat côté digital tey UGFM mooy lan
parce que dañu dem ba xamante ni le digital c'est incontournable mais Futurs Médias fa amoon ñaari fréquence nekk ci même immeuble bi benn bi def musique benn bi def information mënuñu woon a sax exploiter deuxième bi tontu woon ni 100 personnes ñoo fa doon liggéey parce que xamuñu woon ni rapidité boobu la jamono soxla parce que beneen rajo bi dañu jàppoon ni rentable Sidy Lamine essayé woon na ko ak Walf 1 ak Walf 2 ak Walf 3 def ko rajo musical mais ñoom ñëpp tey dañu bousculer côté digitalisation. ok ñu génne ay quotidiens yu bëri Futurs Sidy Lamine génne Walf Grand Place génne Walf Sport Futurs Médias toppandoo ko génne la tribune bii tey nekk groupe des médias waa Futurs Médias ñoo ko jëkk a génne c'était un journal sport Alioune Badara Fall ABF moo nekkoon directeur publication bi xaw ma laa bee leen xàjj la xaw ma lu tax toppantuwuñu ci wàllu yoon mais tribune moom foofu la jëkk a juddoo defe naa ñi dañoo def la tribune ñi def tribune mais journal bu tudd tribune sport la woon Alioune Badara Fall moo nekkoon directeur publication bi Youssou Ndour moo jëkk a créé journal bu tudd tribune xam nga mais boobu yëpp jamono mu ngi avancé léegi na ñu dem ba yàgg ñu créé digitalisation rajo ak télé nga xam da ngay toog ci rajo bi di wax ñu lay filmer en même temps nga nekk live mais fan ngay nekk live ci internet bi YouTube bi ñu doon xas Facebook bi ñu doon xas maintenant léegi xam nañu ni digital bi moom moo dominé ba kenn mënatu la taxawal groupe te amoo benn organe à part boo xam ne digital la ok digital boobu est-ce que dañu koy comptabiliser ci seen existence entreprise pour fay impôt wala déet beneen question la beneen question la tey rajo boo dem muy Walfadjri muy Sen TV muy Futurs Médias foo dem am nañu studio digital studio boo xam ne rajo ngay nekk di wax rajo ñu lay jàpp ci telle fréquence en même temps di la jàpp ci Facebook en même temps di la jàpp ci YouTube ci même moment bi caméra yi tiim la ñun ñëpp ko am boo demee Sen TV studio boobu la ñu tuddee ndam si yàlla sa El Hadji Mamadou Ndiaye Doss boo demee UGFM ma nga fa mooy fi ñoom Abba di animé boo demee Walfadjri am nga fa mooy fi ñoom Moustapha Diouf defee kippaar gi foo dem am na rajo digital nga xam ne da ngay déglu rajo di seetaan Serigne Boub am na ko mooy univers FM day nekk rajo en même temps nekk télé te normalement loolu noonu dafa waroon am ay redressement maanaam ay retombées financières finance da koy am dañu war a fay loolu xam nga tax ñu war a fay loolu xam nga yaa ngi koy wax sànq mooy importance bi digitalisation am xam nga tax xam nga parfois sa téléphone nga am benn application nga jékki-jékki téléphone bi paramètres yi ni la paramètre obsolète veuillez télécharger la nouvelle version wala mise à jour loolu actuellement moo dal presse parce que ñëpp dañu war a dem tendre vers la digitalisation xam nga lu tax parce que bu njëkk yow mi nga xamante ni yow yaay patron de presse wala yow yaay acteur de la presse yow yaay jël de la substance nga koy jox consommateur bi mais léegi digitalisation dafa toll foo xamante ni journaliste bi war a joxe information boo atul consommateur bi moo koy njëkk am actualité bi li koy permettre loolu moom mooy digitalisation bi ñëpp dañuy am accès à l'internet boo amee accès à l'internet rek da ngay tàppe MMD Média léegi mu génn la li nga xamante ni moom nga soxla mais problème foofu Pape li leen tënk foofu ñoom li leen tënk dañu deful dañu investirul investissement bi ci